Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. Ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta ndax xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. Al Bourakh Events. salaamaaleykum mbokku internet yi salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu suivre seen plateforme Al Bourakh TV ñu ngi leen di nuyu. gis ngeen heure bi dafa mel ni ñu ngi diggante 20h ak 21h jógee nii nag fi nga xam ne moom mooy John Warar xam ngeen yéen ñëpp li fa xewoon mooy Siteu moo fa woote woon li nga xam ne moom mooy point de presse ñu ñeel combat bi nga xam ne mooy dox diggante mag Balla Gaye 2 dimanche gannaaw suba fi nga xam ne moom mooy arène nationale. ñuy gërëm nag waa John Warar ñëpp ak ay beek lépp xëy na gërëm ki nga xam ne moo ñu indi nii si gaal gi muy Mamou Ndiaye nekk koo xam ne ancienne gloire vraiment dawal bu am solo waaw ñu koy gërëm di ko sant. mu mel ni tey dafa am loo xam ne dañ ko bëggoon a waxtaanee ak mbokk yi tuuti parce que xam ngeen ne biñ fi ñëwee sànq dëgg-dëgg xaw nañ fee am ay jafe-jafe waaw te lépp nag ñu war koo leeral lool parce que mbokk yi Siteu ak i mbokkam ñoom ñoo woote woon point de presse. jàpp naa ne boo nee point de presse exclure kenn amul benn presse boo exclure en tout cas a priori parce que amul benn communication bu ñu dégg bu ne presse tel war na ñëw wala presse tel warul a ñëw kon nag jàpp naa ne boo nee point de presse li ma jàpp mooy li nga bëgg mooy waa presse ñëw couvrir li nga xam ne moom mooy événement bi rawatina nag ñun waa Al Bourakh TV nga xam ne yàlla dogal na Al Bourakh Events ci njiitalu Baye Ndiaye ñoom ñoo tëgg li nga xam ne moom mooy combat bi kon jàpp naa ne bu Siteu wala keneen ku mën a doon ba tëggee si ñi nga xam ne ñoom la Al Bourakh tëgg soo wootee point de presse wala open presse jàpp naa ne ñëpp war nañu ñëw nag mais rawatina nag def naa waa Al Bourakh kon nag bu Al Bourakh jógee Dakar ñëw ak si fi nga xam ne moom mooy John Warar ñëw def ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam en tant que ay journaliste ak yooyu bu ñëwee ba fii mu am nu mu fi demee peut-être mën nañ ko partager ak ñi nga xam ne moom mooy mbokk yi parce que loolu tamit lu xaw a métti la bi ñëwee dañu woo ba ñëw ñu ne ñu yëgguñu woon ñoom ne dañuy ñëw te mën na am sax ñoom buñ leen waxoon ne dañuy ñëw ñun waa Al Bourakh xëy na du ñu jox autorisation ñu ñëw couvrir li nga xam ne moom mooy événement bi xew mën na leen nag yéen a woote point de presse te bi ngeen nee point de presse ni ma ko waxee sànq jàpp ma ne am na ku ngeen si exclure donte nag mën na am waaye dégguñu ko xamuñu ko rawatina nag ñun ñi nga xam ne Al Bourakh Events tëgg combat bi kon jàpp naa ne ñun xel mënul jàpp ñu bañ a ñëw couvrir li nga xam ne mooy événement kon bu ngeen nee mën naa am bu ñu yëgloo ñun waa Al Bourakh du ñu ñëw da ngeen ñuy interdire man loolu jàpp naa ne erreur gënu koo rëy te fi ngeen ko teg ci lu bari mooy waajtaay dëgg la Siteu bi muy jël combat am ak contre Balla Gaye xamoon na relation bi dox diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye
kon nag defe naa bu ci jëlee combat bu dugg ba ci biir lépp loo xam ne contrat daf ko lié ak waa Albourakh Events jàpp naa ne da koo war a mëtal ba mu sëkk leneen li nag dafa war a moytu dafa war a kii làmb ak looloo ànd parce que mbër moom ak moytu ak moytoo ànd Siteu xëy na war na moytu te peut-être am na ay raisons yu valable pour mu moytu lu bëree ci combat bi loolu kenn du ko bañal waaye daal dafa signé ko contrat jël avance jàmbur jël xaalis jàmbur contrat bi am luñ ci xaatim lié ko ak ki tëgg combat bi kon jàpp naa ni lépp lu ko war ci wàllu contrat da ko war a motal bu mun secteur bokk na ci contrat yi nag mooy open press bi dafa bokk ci liy jaay combat bi rawatina nag ni combat bi demee xam ne dañ ko doon laam-laamee lu bëri dina am ak du am ba yàlla def ndox mu sedd yàlla def décision wàcc ñu ne combat bi dem daanaka ci semaine combat bi kon jàpp naa ne communication bi bu doon benn war nañ cee mën a taxaw ñaar ba ñett kon loolu biñ ñëwee ñu ne ñu mën na am bu waa Albourakh yëglu woon duñ ñëw couvrir que ñu jàpp sax ne bu dul woon peut-être man mi di abu ñëw kon peut-être buñ ñëwee ba noppi dañ ñuy yóbbuwaat fi nga xam ne moom mooy jifeer de dugalaat ñu ci oto ñu dellu li nga xam ne moom mooy Dakar loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ndax ñun nee naa ñun man Abou Ndour boog laa bëgg wax waxuma kenn ku nekk mën nga waxal sa bopp man Abou Ndour man li ma def akas néew si journal muy 15-20 ans ci carrière defe naa du ma egsi ba fii di wut lu koy tilimal Abou Ndour mosul farak x mosul farak y te du tey lay farak x farak y sama carrière wax naa leen ko seen kanam sama carrière man sama bopp ma sàmm ko moo ma gënal carrière moo ma gënal Siteu foofu sama carrière bopp Abou Ndour moo ma gënal Balla Gaye 2 moo ma gënal keneen ku mën parce que ñoom ku ci ne da nga am carrière boo xam ne da nga koy sàmm kon man tam sama carrière laa am di ko sàmm te moo ma leen gënal ñoom ñëpp parce que nag ñoom la ñuy am ñoom la ak seen i mbokk ak ñeneen waaye joxuñu ko Abou Ndour dugaluñ ko ci poste Abou Ndour man dama ne lii daan Balla Gaye Siteu moo koy liggéey ak i mbokkam ñoo koy def du Abou Ndour lii daan Siteu Balla Gaye ak i mbokkam ñoo koy liggéey du Abou Ndour kon nag doo ñëw ba fii ngay am loo xam ne loo xam laam-laamee di ko jëmale si ay honnête journaliste yu jóg di def seen i liggéey loolu encore une fois ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg parce que tey Abou Ndour séeréer la pire ci ndey ci baay ci maam Siteu nekk séeréer pire ci ndey ci baay ci maam jëkk jon war kon peut-être mën nañu jàpp ne Siteu sax laa xaw a gën a jege mais Balla Gaye 2 amul lenn lu dox sama diggante ak moom barki dem boo njaay la mujjee sama bureau la ñëw Balla Gaye 2 sama biir bureau la dugg si ñëwoon foofu doon def shooting ak yooyu dugg si sama biir bureau ñaanal ma vraiment ñaanal ma te mu nekk loo xam ne da koo tibbee ci xolam kon nag tey encore une fois ànduma ak Balla Gaye man tollootuma wala boog man maa sut di ànd ak Balla Gaye ak di ànd ak Siteu wala di jóge Dakar ba ñëw fii di am looy yor ak looy mbébét ak looy fexe pour luy daan Siteu man sama yoon nekku si que le meilleur gagne que Siteu daan wala que Balla Gaye 2 daan li may ñaan mooy 19-20 bi na doon une réussite parce que nag dafa nekk une première visa ci wàllu lamb ñi ko def muy Albourakh Events génne ay millions yu dul jeex jox ko ay mbër mënoon ko dugal feneen te def ko mu nekk loo xam ne c'est une fête festival lañ ko tuddee te ils ont effectivement bel et bien raison de parler de festival c'est effectivement un festival visa mosul am ci lamb lu toll ci ay mbër yu toll noonu ci ay ci lim war a bëre samedi ñu xëy nu ne déedwaay ñu ñëwaat le lendemain mu nekk vraiment apothéose ni ko Malick Thiam di waxee il a effectivement raison mu nekk apothéose diggante Balla Gaye 2 ak Siteu ak yeneen combat yi ci dox yëpp Quench wala jaamoon ak ki nga xam ne moom mooy mbay guy gi entre autres combats Gakou 2 di bëri ak Coly Faye 2 Serigne Ndiaye 2 di jaamoonloo ak Doudou Sané ñu bëri jàpp ne bokk na ci combat yi war a dàq ci saison bi mais ak yeneen combat yi ci dox Ada Fass ak Liss Ndiago sax dañ ko tege ne parce que ku ne jàpp na ne ñoom ñaar rek bu ñu leen tegaloon dañoo jàpp ne arène nationale dafa war a fees nga dugal ci caatu Daara Fall ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndoye dugal fa ordinateur ak ki nga xam ne moom mooy njaga doole mais vraiment loolu ci ay combat ñoom Maguette Seck war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy général bu Fass mais je pense que loolu buñ ko indee
mu nekk loo xam ne ki ko indi dañ ko war a encourager dañ ko war a jàppale si ci li nga xam ne moom la def bépp contrat bu waay xaatim parce que nag woote professionnel yomb na Ziza waaye dund ko nekk ko effectivement moom moo jafe parce que ay mbër yi ngay gis ñu jox leen ay naka tuddati ay yére sponsor ñu koy xotti ngay gis mbër yi ñu ñëw di utiliser un langage carcéral boo xam ne c'est un langage malvenu dans l'arène ay ñoom mandat d'arrêt ay retour de parquet comme ni ko commandant Thianou waxee keroog ay kulu nag mu nekk loo xam ne dama jàpp ne làmb tey yàlla bu mës a yàqu parce que ñi si dund dañoo bëri mais bu yàqu dama jàpp ne mbëri sax ñoom ñoo jiitu ci li ko yàq ñoom ñooy xaatim ay combat ñu ne leen promotion combat bi da ciy bokk face à face nga bañ a ñëw wala booy ñëw nga toog ba heure bu la neex nga ñëw bu la promoteur bi su soxlaa ci wàllu lu jëm communication bu jëm ci combat am du la jot bu lay woo du la jot ngay fay sa portable ak di bañ a wéyoog di jox keneen ñuy wuyu te bu ñu amul combat daanaka di fanaan di woote di def lu ne il faut que mbër yi qui reviennent à la raison du nag ñëpp xam naa mais ñi si ëpp il faut ñu li ñuy diwoo nañ koy xeeñ li ñuy professionnel bu ñuy woote nañ ko doon te xam ne ñiy génne seen i alal di leen koy jox dafa am retour sur investissement boo xam ne dañ koo bëgg téléphonie mobile Ziza mais génnoon nañu ñoom génnoon nañu si li nga xam ne moom mooy làmb te gis nga vidéo dafa ñëwaat si ñaari facette di accompagner ñi nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye ak Albourakh parce que en tant que pay-per-view moom ak seen affiche mais en tant que sponsor parce que mbër yaa ngi sol seen i ay maillot yoo xam ne seen affiche moo ci ne kon loolu yëpp bu ñëwee ñu war a gën a taaral lamb comme on dit on ne suit pas la branche sur laquelle on est assis nga la waaye na mbër yi gën a xoolaat seen bopp na mbër yi gën a doon ay professionnels na mbër yi gën a respecté contrat yi leen di lié ak ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi vraiment loolu def naa bokk na ci li nga xam ne mooy gën a taral lam ñu ngi ñaanal ñëpp bés bi ñu jëm 48 heures de feu muy nekk samedi ak dimanche yal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin que les meilleurs gagnent te nag ñiy gagné ñu ngi leen di féliciter par avance ñiy perte ñoo xam ne loolooy làmb ñu dem defar juwaat ñëwaat mais vraiment bépp yéene boo xam ne bépp lépp lu ci promoteur yi bëgg ci lu baax muy ci réussite yal na ko yàlla may lu kawe njortam merci beaucoup jërë ngeen jëf. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi code bokk yi Albourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir a lamta ndax xuja ndur fa ndey njoor xana ngarit bapat ma ka ngoyta